Serigne Fallou borom njëriñu askan bi di borom xam-xam bu mag bu kenn dootul naatable xam-xamam ci wàllu seet listixaar lasraar ak ñaan Serigne Fallou borom njëriñu askan bi amu ci morom. yow mi rab jàpp wala cat sonal la sa wërsëg tëju loo yaakaar mu tas wala nga bëgg a tukki wala nga tukki bëgg am ay kayit ngir ñibbisi wala nga bëgg soxna wala nga bëgg borom kër dawal gaaw jokkoo ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi mu faj sa aajo ci lu gaaw a gaaw seet ak listixaar bu wóor wan la say mbir ba lépp leer ci yow loolu moom ñëpp maase nañ ñi amu ci morom ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 75 630 71 97 75 630 71 97 ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi njëriñu kese la. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. ki fi nekkoon njiitu réew mu Sénégal di Macky Sall foofee nga xam ne jamono ji fa la dëkk ca Marrakech ca Maroc mu mel ni kon wetul benn yoon ginnaaw ñi nga xam ni ñoo koy seet si. ku ci mel ni ki fi yore woon wàllu tourisme ak loisir Mame Mbaye Niang ñu ni sax nag seetsi boobee xaaruñu ko woon benn yoon mu mel ni kon moom njiitu réew mi fi nekkoon ma ngi leen di dalal suñu natango yi ji waa Témoin ñooñu ko xamal ndaje boobee kon jëm ci ay rek wax yoo xam ni ñu ngi koy daal di dégg ni Mame Mbaye Niang kon ma nga foofee ca njiitu réew mi moom mi nga xam ni jamono ji lu yàggul dara rek Ousmane Sonko ma nga doon addu ñeel kon plainte bi nga xam ni waxoon na ko jëm ci wàllu diffamation bi nga xam ni waxoon na ni kon Ousmane Sonko moo ko teg ci kawam ba taxoon na moom nekkul président ci élection yile wala nekkul candidat ci élection yi ñu daal di génn mu mel ni loolee kon yëkkatiwaat nañu ko ndax lu yàggul dara gis nañu Ousmane Sonko di ci àddu ñeel kon dossier bi ak rapport bi nga xam ni rek am na ci wàllu programme des domaines agricoles communautaires di PRODAC programme boobee ñu ni nañu ko doon defee kon dañ doon caax-caaxee alalu réew mi mu mel ni kon mbir mi daal mi ngi ci loxo yoon danañ ko topp rek ci anam yëmu waree. njiitu réew mu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina yëkkati ay kàddu tey jii ci alxames bi ci bu 20h jotee waa RTS ñooñu ko xamal di fàttali ilimaanu jëwriñ yi moom xamle woon na loolee sax nag ginnaaw sorti ba mu defoon ni njiitu réew mi rek bu jugee ca Chine kon dana wax ak askan wi. moom Ousmane Sonko àddu woon na itam ci reddition ginnaaw rek lu jëm ca ndaje ba ñu amoon ak taskatu xibaar yi foofee ca primature mu ni kon njiitu réew mi dana àddu rek ak askan wi ñeel kon rek lu jëm ci wàllu rek réew mi na muy doxee moom itam dana amal déclaration politique générale bi foofee ci assemblée nationale ginnaaw suba lay daal di doon suba lañu koy amal ndax tey ji la ñu wax ni kon assemblée nationale danañ ko daal di tas.